dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dalee nag jàmm ci AGT News daanaka yéenekaay yépp ci lancement dialogue national bi la ñu dellu siwaat Sud Quotidien dajale lañ fa wax yépp tuddee ko le grand oral booba lépp journal ne président Bassirou Diomaye Faye sàkku nañu amal ay réforme maanaam coppite yoo xam ne dafay wonek njàmbaar waaye itam coppite yu jëm ëllëg sóoraale avenir bu Sénégal mooma nag mu ne ab démocratie la bu am ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom benn parti waaye fukk ak ñeent képp ñoo ci méngoog yoon opposition bi nag journal bi ne def nañu procès gouvernance Sonko Diomaye maanaam ni Diomaye ak Sonko yore réew mi opposition booba wax na ca xalaatam ŋàññe leen itam APR nag yéenekaay bi ne teewu fa officiellement waaye journal bi ne moom la ñu fa gën a teewal tribune ne dégg leen ca loola ñi bokk ci APR te wuy ji woote président Bassirou Diomaye Faye bi jamono ji seen parti ne daa boycotté waral yéenekaay boobay laaj ana lan mooy dawloo ñi àndoon ak Macky Sall journal bi ne li ma mën a teg seen loxo daal mooy ñooña ñépp jot nañu leen dénk alalu réew mi ñu doxal ko yéenekaay bi ne seen bokk ci dialogue booba nag indiwaat na waxi avenir u APR maanaam ëllëgu APR yéenekaay bi di Vox Populi feelu ko ne APR te moo gënoon a teew ca boobaleb dialogue doonte nee na daa boycotté journal booba it joxoñ ñi bokk ca boobaleb parti te dem wuy ji woote président Bassirou Diomaye Faye bi laasit ñooña la xëy joxoñ tudd ca Abdoulaye Seydou Sow Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba ak ñeneen ñoo xam ni yéenekaay bi ne dañoo lëngoo woon ak Macky Sall démb ca Benno Bokk Yaakaar bokk ak moom nguur gi ba mu jeex muy parti socialiste PIT AFP ak ñeneen Aly Ngouille Ndiaye it journal ba ne demoon na teew ca dialogue ba waaye yéenekaay bi ne moom moo def discours bi gën maanaam le meilleur discours wax na fa ay dëggam rawatina ak lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ak ni ñuy tegee loxo nit ñi jamono ji source aane Aly Ngouille Ndiaye kay daa seddalay dëggam ministre de l'intérieur ministre de la communication ak ñi bokk ci haute cour de justice ñaawlu ni ñuy teree nit ñi ñu génn ci réew mi ci lu teguwut fenn ñaawlu itam ni ñuy dalee ci kaw këru tasukaay xibaar yi ak haute cour de justice ak ministre yamu takkal teg leen loxo waral yéenekaay bi ne Aly Ngouille tire sans sommation noppi ca loola dikk ci taxawaayu président Bassirou Diomaye Faye mim gis ne keroog ca ubbiteg dialogue national ba mbubub chef de famille dëgg la sol yéenekaay bi ne bingo rassembleur président Bassirou Diomaye Faye dajale ñépp la bëgg boole it ñépp ñu doon benn ngir njariñal réew mi Vox Populi na waaye teewut wax nay dëggam ci lu amul benn layam-layam yéenekaay bi ne njiitu réew mi ndëpp politique la woote xamal it ña ñëwoon ca boobaleb dialogue ne amul benn agenda caché maanaam amul dara lu ñu làq ci ginnaaw dialogue bi ñoom ñi woote mu ne itam kenn mënta wax ne dialogue bi élection yu nuy waaja ko waral président Bassirou Diomaye Faye ne daa am yu ne ci réew mi ñu war koo lijjanti bokk na ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn parti politique ci askan wu toll ci fukki million ak juróom-ñett mu ne te parti yooya la ñuy bari fukk ak ñeent donga ci sàmmonteeg yoon njiitu réew mi nekkoon ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar yépp xam ngeen ne bu ñu tënku woon ci yoon rekk tas nañu leen bu yàgg journal booba xamal ñu ne boobaleb dialogue it askan wa boole na ca boppam ndax plateforme jubbanti biñ taxawal fukki junneeg ñetti proposition maanaam 13000 proposition jibal nañ ko fa opposition bi it jibal nay kàddoom keroog ca ubbiteg dialogue ba les pics de l'opposition participante la ko yéenekaay ba tudde njëkk ñoo yeggee kàddu yi Anta Babacar Ngom mi ne opposition bi amul daray résidu mi ngi dund am na lu muy laaj am na itam taxawaay bu ko war mu di ko taxawee kenn nit nee na mënu leen a effacer Amadou Ba moom ni ñuy doxalee reddition des comptes bi la ñaawlu Mohamed Ayib Daffé secrétaire général u Pastef yéenekaay bi ne artu na opposant yi xamal leen ni dialogue bii nag du dialogue ali bi du it dialogue deal politique ngir mucc ci reddition des comptes booba nee na danañu def seen kéemtalaay kàttan nag ba yegg si ci consensus fort maanaam déggoo ci mbir yu am solo yi nga xam ne nag déggoowuñ ci mu ne askan wi lañ koy wàcceel mu àtte bu ñu yeggee ci élection mu ne opposition bi nag waaye na leer dialogue bii moom bu leen yaakaar ne dana tax kenn du leen topp bu ñu leen waree topp njiitu réew mi moom ca la Soleil ma ngay jibal yaakaarub ñu déggoo ci mbir yu bari muy ay consensus yu fort journal bi ne keroog ca ubbiteg dialogue national ba moom président Bassirou Diomaye Faye dalal na xelu opposition baak ñi bokk si woon ci dialogue booba yépp ne amul dara lu nu làq ca gannaaw yéenekaay bi ne dialogue ba nag ma ngay wéy ñetti commission yi nu taxawal tey jii la nuy door seen liggéey terme de référence yin tànnoon ngir liggéey ci yéenekaay ba ne am nay amendement maanaam ay coppite indi nañ ko ci gannaaw ba ci ñu bari joxe seen xalaat yoor bi moom li mu xalaat ci dialogue national booba la wax ci xëtam gu njëkk mooy le renouveau démocratique booba lépp journal it yeggee ñu kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye mi ne dialogue bi chance la pour suñu démocratie ñépp it nee na nanu ànd ngir bind xëtub jamono ju bees ci wàllu politique ngir Sénégal docteur Philippe Abraham Tine ma fa teewaloon jàngu bi ne église bi li mu bëgg mooy dialogue boo xam ne dialogue bu sincère la dialogue bu àndul ak benn calcul
groupuscule politicien nga xam ne ñépp dañu cay gis seen bopp liggéey ngir jàmm ak dëgg. Anta Babacar Ngom waxal jigéen ñi ne kenn mënta tabax démocratie bu jigéen ñi bokk ne loola nag bu amee la muy doon mooy démocratie bu lompoñ xeex ngir góor ak jigéen yem ciy àq nag mu ne warta yem rek ciy discours am nay coppite nee na yooyu ñu war a def ngir ñépp mën a gis seen bopp ci réew mi. Amadou Ba ne réew mi daal ñun ñépp a ko bokk ku bañ a ñëw ci dialogue bii mooy impasse nga bëgg maanaam bëggoo yëf yi dem bëggoo yëf yi dikk bokk ci dialogue bi nag mooy taxawee sa responsabilité ci kanamu askan wi. Abdoulaye Daouda Diallo ne ñun ñépp danoo war a jéggi suñu ñàkk déggoo xalaat ëllëg ndax loolaay dëgëral suñuy institution mooy itam tax askan wi wóoluñu. Docteur Cheikh Gueye mi yombal dialogue bi ne dialogue bii daal dialogue bu dépassement la maanaam ku ne fàttali la wutaleeg sa morom ñu dégloonte waxtaan ngir tabax Sénégal bu dëgër Sénégal boo xam ne ci démocratie bu wér lay tënku. Khalifa Ababacar Sall ne dialogue bi daal mooy meilleure façon de gérer les affaires de la cité. loola yépp nag tax point actu di laaj ndax dialogue bii du mujjee ci gouvernement d'union. Journal bi ne ñu baree bari ci way politique yi doonte déggoo wunoog parti bii ne ci nguur gi tey wuy si nañu woote président Bassirou Diomaye Faye. Enquête moom la mu gis mooy un dialogue en clair obscur yéenekaay bi ne dialogue bi daal leerut lëndëmut. yéenekaay bi xamal ñu ne waxtu wa njiitu réew mi nekkee jam ñaajo di ubbi dialogue booba ba Khalifa Ababacar Sall woote ca réconciliation politique durable Nouveau Front Force Alternative moom ma nga doon amal contre dialogue am. Journal bi ne yàq nañu ca kete meññi ne ci nguur gi tey. Vox Populi ne Bougane rawatina yéenekaay bi ne riposte bu dëgër këcc ci la tegal Diomaye ak Sonko ci seen dialogue booba tuumaa leen itam ca contre dialogue ba ne dañoo lepp lu tolloog juróom benn junne ñetti téeméeri milliards diggante 2024 ak 2025. moom Bougane it mu ne lenn la nangu ne daal Diomaye ak Sonko am nañ ci ndam mooy heure bu nu yeewoo di récculoo askan wu Sénégal demuk Macky Sall. Barthélémy Dias yéenekaay booba ne jamono jooja it ma nga doon lancé Sénégal bi nu bokk jubluwaayam moom Bart mu ne mooy delloo askan wi kàddoom. Source A ne Barthélémy Dias woote wu rëy la def ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru mai bii nu weesu samp Sénégal bi nu bokk. Walf Quotidien dellu si ci lancement parti Sénégal bi nu bokk ne Bart fait sensation moom Barthélémy Dias mu ne lii tontu la ngir askan wi nga xam ne danoo xaari promesse politique ba tàyyi lan leen digoon defuñu ca dara. Les Échos ne moo taxit moom Barthélémy Dias lancé wu na ba nuppi tàllal loxo ñëpp ndax nee na Sénégal gii soxlawul ku ko sauver waaye li mu soxla mooy ay doomam. doomu Sénégal bi di Amadou Hott doon jongante présidence BAD di Banque africaine de développement. journal yu bari it ña nga ñu yeggee lajj ga mu jële ca boobaleb jongante laas di jàngat loola mu tuddee échec diplomatique. point actu it échec diplomatique la ko jàppe di ko jàngat. L'Observateur gën a xuus ca mbir yi gis ca bad buzz diplomatique yéenekaay booba dikk di faram fàcce ni Amadou Hott ñàkkee présidence BAD booba ci kanamu doomu Mauritanie bi di Sidi Ould Tah. yeggee ñu ca njàngatuk son excellence Amadou Diop formateur ca section diplomatie bu école nationale d'administration nekkoon itam ambassadeur. moom Amadou Hott ak Sidi Ould Tah ma ñu mujjee fal ca bopp BAD lanu fekk ci xët gu njëkkul Le Quotidien mi ni bad buzz à Abidjan yéenekaay booba gis xibaar yu naq di jóge Abidjan wutal si Ndakaaru yeggee ñu noona la jug doomu Sénégal bi di Amadou Hott ca kanamu Sidi Ould Tah mam doon jonganteel njiital BAD. journalu Madiambal Diagne bi def njàngat lu yaatu ci lim tuddee nërmeelu diplomatie bu Sénégal te defetu Amadou Hott booba di ko mandargaal. Réew mi Quotidien moom fësal ci xëtam gu njëkk Sidi Ould Tah ma ñu fal ca bopp BAD yeggee ñu it réaction diplomatique ba ca premier ministre Ousmane Sonko def. Amadou Hott moom félicité na kam doon jonganteel gërëm itam président Bassirou Diomaye Faye ñi ko jàppale ñépp. ñu des ak Ousmane Sonko mi ñu Direct News di yëgal ne dem na Côte d'Ivoire démb ngir tukkim ñetti fan boo xam ne yéenekaay bi ne bokk na ca jubluwaay ya gën a dëgëral diggante ñaari réew yi ak jëflante gi waaye itam fexe gën a dooleel lëkkaloo gi ci wàllu koom. L'Info waxtu woowa ma nga ca DRFJ mi journal bi ne levier économique la woon maanaam luñ mënoon a sukkandiku ngir yokk ci wàllu koom waaye tey yéenekaay bi ne DRFJ daa mel ni ku jóge ca loola doon agence de distribution de mouton maanaam di séddalay xaru tabaski. noona la ñuy jaare tàbbi ci Libération mi dellu si ci faatuk infirmier chef poste de santé bu Arafat mi ñàkk bakkanam gannaaw ba ay sàmba booy ñëwoon sàcc say xaram. yéenekaay bi ne ñaar ci defkati ñaawteef yooyu it tegaat nañu leen loxo. yéenekaay bi ne li enquête bi mujjee wone mooy ñooña ñaari groupe lañ defoon groupe bu njëkk bee demoon sàcc xar ya beneen groupe bi ne woon ci oto di xaar ngir bu nu indee xar yooye ñu dem ak moom te nu njëkk a jàpp nag yéenekaay bi ne papaam it dañ koo mujjee teg loxo ñoom ñaar ñépp boole nañ leen defeere ca kanam procureur. yéenekaay boobay dikk ci lu ñuy toppee Adama Fall mi nuy tuumaal ne daa retiré Wave bu mu moomut. journal booba dinu yegg li tukkee ca enquête baak la mu waxanteeg waa DC ya ko doon déglu. Samuel Sarr moom Les Échos yeneen yéenekaay yëgal nu ne may nañ ko bàyyib négandiku gannaaw juróom benn weer yu mu def kaso. journal bi ne bracelet électronique lañu ko takkal ba noppi tënk ko këram waaye journal bi ne ay avocat lu ëpp loola leen bëgg ndax déposé nañu requête non lié ci table juge bi foofa la ñuy teg sunu loxo ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.